xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Maty Sarr Niang di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di actuel chargé de communication bu ASP yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci taxawaayu ñaari première dame yu nekk ci réewu Sénégal siñ doon yuñ génn daal di koy joxe ca Njagañaaw ak ca Mbuur si li ni mel kii di Maty Sarr ne ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ak yeneen président yi ci réewu Sénégal ne daa amoon benn position bu ferme jëmale ko ci fondation yi nga xam ne moom la première dame yi di am ci réew mii di Sénégal te ne képp ku amal akub ñàngat daal di koy jëmale ci fondation Servir le Sénégal bi nga xam ne Marème Faye Sall moom moo ko fi jiite woon ne fondation boobee avant président Macky Sall di wàcc ci bopp réew mi ñetti weer la ko daal di dissoudre ngir bañ rek ñu daal di fay fekk ay traces donc ne lu war première dame yu nekk ci réewu Sénégal moom mooy ñu bañ fay daal di samp benn fondation ndax ne ci réewu Sénégal am nañ ministre de la famille et des solidarités ne ministère yooyee mun nañoo dox ci social ne sëgëm nag première dame yu nekk ci réewu Sénégal président de la république moom moo leen daal di njabootee te ne kookee du ñàkk daal di jël ci xaalis bu moomal boppam di leen koy daal di jox ngir ñu koy daal di amalee social ne premièrement ñaar ñooñee nañ ànd ba ñuy amal ay action sociale daal di koy jëmale seen mbokk ak seeni jege ñaale waaye tamit ne bu ñuy amal li ni mel nañ ko def en toute discrétion fi nga xam ne benn caméra du ko daal di teewee ndax ne fondation yi nga xam ne première dame yi amaloon nañ ko fi avant ñoom ne fondation yooyu yëpp fuñ mujjee neexul. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.